salaamaaleykum man maa ngi tudd Abdoulaye Gueye nekk aîné protecteur ci mouvement africain des enfants et jeunes travailleurs bu Nioro en même temps nekk adjoint secrétaire ci groupe communication bu coordination bu Sénégal. waaw bés bi weesu na ci talaata bi ñu weesu mais nag dañ ko dugal ci biir semaine de l'enfant bi pour ñu mën ko célébrer parce que tamit jour bi nga xamante ni la jour boo xam ne dañ ko jagleel xale yëpp yi nga xamante ni ñu ngi ci Afrique. kon day baax ñun en tant que kuréelu MAJT di liggéey si li nga xamante ni mooy ak yelleefu xale dafay baax que ñu toog waxtaan si thème bi nga xamante ni moom lañ jagleel bés bi mu ngi nekk pour que xale yëpp ñu yemale leen si buñ demee si kanamu yoon dafay baax que ñu toog wax ci li nga xamante ni ñun moo ci suñu xalaat. waaw respecté nañ li nga xamante ni mooy sart yi suñu médecins yi teg pour ñu mën a moytandiku feebar bi. Pour ñu mën a toog waxtaan si li nga xamante ni mooy bés bi mais amalee wuñ ko comme ni nga xamante ni noonu lañ ko daan amalee ndaxte suñ yeneen moromu naataango yëpp dañu daan fekk si li ko demee ni Kaolack Thiès ak Diourbel ak Fatick mais bii dañ ko jël ku nekk toog dëkkam pour mën a def li nga xamante ni mooy saison bi pour ñu bañ ko niilal. waaw ren xam nga rek ndaje bi dañ koy bañ moo taxit mënuñ ko yaatal comme ni mu war a yaatoo mais terewul aussi ñëw nañ toog. waxtaan si li nga xamante ni mooy thème bi terewul it ànd nañ ko ak tuuti fo pour dafa bokk si li nga xamante ni mooy droit de loisir pour xale bu si nekk am na droit mu fo xaw nañ ko yemale nañ ko daal. parce que tamit xale yëpp ñoo yem te nit ñëpp it ñoo yem comme que nit la rek kon si bu ñu demee si li nga xamante ni mooy kanamu yoon warul am kii moo mag wala kee mooy xale wala kii moo am yi condition wala kële moo ko am kon jot na. lii nga xamante ni mooy si côté yoon bi buñ yeggee ñëpp ñu xam ne ay nit lañ te ku tooñ war nañ ko xam ak ki ñu tooñ aussi war nañ ko xam kon jot na buñ demee si kanamu yoon ñu yemale xale yëpp.